أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يعبدون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fon mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mbooleem mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene dikkaat ak yéen ci beneen secret boo xam ne secret noob la waaye bii nag secret noob xam-xam bu ñuul la mi ngi bàyyikoo ci xam-xamu soose naa ñi nga xam ne ay soose lañ te yàlla def ñu xarañ ci wàllu lasraar bu ñu gisee secret bi dinañ ko xam bu baax a baax secret la tamit boo xam ne bu doy waar la secret la bu yéeme ci wàllu not moo xam nit ku weex wala nit ku ñuul moo xam tubaab wala naar comme ci man di doon secret bi boo ko defee ci changé dafay jàpp moom amul sax demal ma ñëw xam-xam mu ñuul waaye amul sax demal ma ñëw waaye ni dinañ ci gën a dikk ak ci yaatal gi bu baax ci biir vidéo bi di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci page bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi incha allah rabbi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 numéro bi whatsapp la. bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy tuwa garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi ñu leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo nga ko rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew man nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi di leen wax leen lu neew ci garab yi ci njëriñul garab yi muy benn ba ci njëkk garab yi dafay yokk man yu góor. bu ñaareel bi garab yi dafay dundal walax njaan li tax nit di am doom walax njaan garab gi da koy dundal. bu ñetteel bi mooy garab gi dafay yokk kattan bu baax a baax garab la daal yoo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga am ci tuuti néew ma doo ko bàyyi de waaye nag moom garab gu ko gën a wër moom amut. kon xam naa mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi rek waaw secret bi ni nga gisee benn baat la waaye baat bu doy waa la secret noob la xam-xam bu ñuul la mi ngi jóge ci xam-xamu soose secret la tamit boo xam ne amul demal ma ñëw da nga koy def ci changé gis ko moo xam tubaab wala nit ku ñuul wala naar comme ci man di doon boo nii ñu koy waxe boo ko defee rek incha allahu rabbi ci changé dafay jàpp waaye nag nekkul loo xam ne lu ñuy joxe la nag képp koo xam ne yittewoo nga dëgg-dëgg secret bi boo ñu contacter rek incha allahu rabbi dinañ la wax sart yi tax ñu koy joxe ndax noob dafay lu xaw a doy waar noob dafay lu yéeme lool nit ñu bare bari xamuñu ko loolu moo tax xam naa foofu la ñuy tënk ak yéen rek
wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf